bismillahi irrahmani irrahim maqaama bu juróomeel ci Koofa. xakkaat nettali na alxaaris ibnu hamaam xaala mu ne samartu gomulaanoon naa mooy wee ñàkk nelaw bu guddi gi sori bil Koofati dëkk bu ñax Koofa fii laylatin ci guddi goo xam ni adiimuhaa daru guddi gi zoo law ne ni boroom ñaari couleur la li ko waral mooy weer wi dafa feeñ avant ñu tëdd mu suux wa xamaruhaa weeram bi ka ta'wiizin mi ngi mel ni caq benn caq min lu jay nin bu ñu liggéey ci or blanc ma wee ma arufqatin ànd ak mbooloo moo xam ni ànd ndaw yoo xam ne xuzo ñoom ñu ngi leen dundalee bi libaanil bayaani ci soom fasaha ñoom ñëpp fasaha seen làmmiñ yi set wicc wa saxa moo ñu duri ala saxbaana saxbaan ibnu wail ko fasaha la woon waaye dir nañ ci kawam zayla nisyaani mbi ci fàtte parce que ñoo ko gën a fasaha maa fihim amul ci sama gaay yooyu illaa man ku dul koo xam ne yuxfazu dañuy mokkal anhu jëli ci moom parce que la muy wax njariñ la wala yutaxafazu kenn du moytandikoloo minhu ci moom moomee pour naan ay jikkoom baaxul déedéet wa yemilu day jàng kay pour jéem a xaritonte a rafiqu xarit ilayhi jëm ci moom wala yemilu waaye du jàng anhu di ko daw fastahwana daal ñuy ëpp doole asamaru gommulaan ba fanaanee waxtaan illa an xaraba ba suux alxamaru weer wi wa xalaba daal ñuy dominer ëpp ñu doole asaxar foggi ñu continuer falama rawaxa bam ne tekk dal alaylu guddi gi albahimu guddi gu lëndëm gi walam yabqa desul ila tahwiimu lu dul ñurumtu mooy wax ndànk bu guddi gi xaaje kenn ñëmatu la xaacu ci kaw booba sami'na la ñu dégg minal baabi ci buntu ba nab ata mustanbihin kaddu sabloo kaddu bawloo xaj yi li bawloo xaj dafa am kaddu muy bawloo xaj nab ata mustanbihin kaddu bawloo xaj yi lañ dégg am na yeneen kaddu yoo xam ne tax xaj baw sama tala taxa topp daal di cay topp sakkatu mustaftin fëggug ku bëgg ñu ubbil ko foqul nañu ne waaw manil mulimu kan mooy ki wàcc fi layli ci guddi gi almudala himmi gu lëndëm gi gan mooy wàcc ci xaaj guddi nii fa qaal mu tontu mu ne yaa ahla zal maghna yéen waa wàcc waay bi waqitum yàlla nañ leen fegal sorran lu bon wala laqitum yàlla bu ngeen dajeeg durran luy lore ma baqitum fieg yéen a ngi dund xad dafa ab jañ na aleelu guddi gi ali si guddi gi nga xam ne ik fu hërë lëndëmam gi moo rankaloo ba kenn du gis ila zaraakum mu jañ yóbbu ci seen ëtt bi kan saisan waaju sëcc dox na ba ñaq saisan salfaañoo karaw gi salfaañoo saisan waaju mal civilisé parce que tëlu la sangu tëlu la defaru ngir tukki bu metti moo barran ko pocher mi ngi fënd aqas sifaaran koo xam ne borom bi tukki la taala tukki yoo xam ne dañoo sori wasba tarra moom de dafa tàlli woon nekk waxamaane wu jub xoj yàgg tukki yàgg war gileem xatan sana ba mu dellu moo xaw xifande aji xuuge mos farande aji fuuri parce que dund bi neexul bu ngeen ko gisoon kii wax yéen nii misle hilaalin ufqi mi ngi mel ni tereto gox xinaf tarra saabu muuñee mooy saabu feeñee na muy lunkee waxad ara gaar na mooy ñëw na fii naa akum seen ati bi mu ataran mooy kuy xaaraan wa ama ko mu dëgmal leen jublu leen doonal anami bàyyi mbinde fi turran mboole seen yabqi mu ñëw nag di sàkku ci yéen xiran berndeel lu ñu defal gan min kum ci yéen wa mustaxarran ak dalukaay fu mu dal fa doonakum jàpp leen ko kii wax ak yéen nii day fan gan la xanoo an gu doylu xorran as gor la de yor na jikko gor yar daa moom dina kontaan bi ma ixlaw laa ci lu neex wa ma amarra ak lu wex ba pare wa yéen si ne dana ñibbi dana dellu an kum jóge ci yéen yanu suma wesaare albirra seen baax ñëpp xam ne yéen ñu baax ngeen xaale daal di wax alxaaris ibnu hamaam nee na falama xalabana bam ñu naxee bi uzabati nutqihi ci neexug waxam ja wa alim naa ñu daal di xam maa wara ab barqi la nekk ca ginnaaw mela xam nga am na melax yoo xam ne ñëpp rafet nañ njort ni taw bu bari moo ciy topp
booba ibtadar naa la ñu njëkkalante fatxal baabi ubbi buntu ba wata laq naa ñu dajeeg moom bi tarxa bi yaatal ko comme la ñuy yaatale gan waxoon naa ñu daal di wax lil xulaami suñu booy bi doon togg ne ko hëya kaay gaaw wa xëluma ta nga indi maa tax yaali pare ci ñam fa xaal daal di wax a day fu gan nga ne wala si ginnaa ci buur ba nga xam ne a xale ne mooma wàcce zaraakum ci seen ëtt bi laa talamaztu duma mos bi xiraakum seen berndeel bi ngeen may defaral aw tadmanoo lii lu dul ni boog da ngeen maa garantil anni laa tataqizoni du ngeen ma jàppe kallan may ku sonle ku dis gan gu sonle gu dis gan kenn attunu ko wala te jës mu bu leen toggoo du ngeen toggoo li aj li pour man mi ak leen benn lekk bu ngeen di préparé ndax fa ruba akalit mber na lekk boo xam ni hëda daw na biiru al aakale ka ko lekk wa xaramat humu xañ ko ma aakale yeneen lekk te wassarul adiyaafi gan gi yées ci gan ñi man mooy gan goo xam ne saama togge na a taklif ay coona wa azamu lor almudi fa njaati gaam ba ko dalal xususan rawatina asan lor yoo xam ne yaatal ko day aju bil aji saam ci yaram yi benn moom mu lekk lu ëpp wala yow mi koy baaganti di ko indil nga dem ba tooy ko yëf di mu yóbbe ilal asqaami ci ay feebar wa maa qiila te waxoon nañ fil masali lazi ci léeb woo xam ne saara sairaho léeb bi siiw na dañoo wax ne xayrul asa yi reer bi gën ci reer yi sawafiruhum reer yu teelam waaye dañ caa tegoon ni ila li yu ajjala lu dul dañoo gaaye woon ataasi njoganal kon reer ma naa guddee way tan bu waaye daal ñu teg ci dañuy moytu ak lu lay lekk guddi alisi boo xam ne yox si day bémpentel xam bu fekkee da nga am tension sax dootoo gis allahuma waaw lekk lu bari daganul ila an taxida lu dul ni boog dafa takk naaru juuci safara xiif wata xoola doonal hujuuci moo dox sa digganteeg yandoor parce que ku xiif kat doo nelaw wala nelawee du neex xaala xaaris nen fakka annama dafa mel ni gan gi fakka annahu dafa mel ni gan gi ittala dafa yër dafa xam ala iradat na sunu nameel dañ ko naroon berndeel lu bari fa rama mu daal di sànni an xawsi aqidatina jëfandikoo sunu xale yi pas-pas sunu xale yi ngëm-ngëm laa jaram amoon sikki ne anaanaka ñun anas naahu wéttalikoo nañ ko biltisami sarti ci taqoo sart ba parce que man ganit ca la ko neex bu deelu dagan wa asnay naa ñu daal di tàgg ala xuluxi yi jikkoom ji as sabti bi nga xam ne jikko bi simple la wala ma axdara ba nga xamee teewal na alxulaamu booy bi ba gënoon togg maa raajali pare wa aska mu daal di taal bay naa suñu diggante ak siraaja lamp bi te amaltuhu laa settantale gan gi fa idan ndeke huwa abu zeydin la fa qultu ma wax li sax bi sama gaay yi li yahnikum bég leen na leen bégloo ak day fu gan gi alwaaridu gi aksi nii bal noo kii du gan kii almaxnamu màng la albaarid bu sedd xol ne leen wër na fi en yàkkam fekkee nekkoon na afale di suux xamaro shi'ra étoile bu ñuy wax shi'ra biddiw bu ñuy wax shi'ra bu fekkee ne soxna xamaro shi'ra ne leen wóor ni xatta tala joli na xamaro shi'ra benn étoile bu tàng la bu fekkee ne suux na ne leen wóor ne kon weeru woy fenk na li mu bëgg a wax mooy gan gi poète la awis tasara wala nëbbatu badru nasra lu ñuy wax badru nasra benn manzil la ci manazilul xamar alti yi nga xam ni weer wi bu dee wër suuf si ci lay jaar benn la ci bu fekkee romb nañ ko ba mu suux gisatuñ ko faqata balla jëne leen wóor ni joli na badru nasri weeru wesar di leen wax ne gan gi day bind wesar ak way yëpp léegi fasara daal di rogalaat dugg xawma yal masar di doosu mbégte fiim dugg leen ci ñoom ñu daal di sawar wa taara daal di naaw alsinatu ngamentu ba an ma aqihim génn ci seen uggi bët yi ñu yeewu war dafa doon ñu lànk adda ato noflaay ba noppalu ba alati ba nga xam ne kaanoo nekkoon nañ na waw xaa doon ko yéene pour bëggoon nañoo noppalu wa saabo ñu dellu ila nasar fukaha di jëm ci tàllal mbóorant waxtaan wu neex kaf baadama tawawha ginnaaw bañ ko lemee lépp nag wa abu zeydin moom moo ki bën mi ngi sëgg rek ala imaali yadayhi ci jëfloo ñaar loxom ma ngi ca bool ba rek hatta ida starfaa
ba mu demandé ne kaay leen jël bool bi ba mu demandé nañ yëkkati maa la di bool ba nekkoon ci kanamam suur na xultu la hoo comme que man maa ko xam nag ma ni ko atrif naa indil ñu kéemaan bi xaribatin ci lu tumuranke min xaraibi asmarika ci sa gommalaan yu tumuranke yi mu ne xaraibi asmarika sa way tumuranke gommalaan c'est-à-dire sa waxtaan yi ngay waxtaane ci guddi ak say xarit am na yu ca tumuranke yu yéeme indil ñu ko aw ajibatin wala lu yéeme min ajaibi asfarika ci sa way yéeme tukki parce que kii yàgg tukki yàgg naa gis ay kéemaan waxal ñu ci benn fa qaal mu ne la xat balawtu man testé naa min al ajaibi ci ay kéemaan maa kéemaan yoo xam ni lam yarahu mësu koo gis arraa oona ñuy gis wala rawaahu mësu ko solo arraa woona ñuy solo ay waxtaan di ko nettali wa inna min ajabiha bokk na ci bi ci gën a yéeme maa aayantuho bi nga xam ne jàkkaarloo naa ak moom al laylata guddi tey gii xobale intiyaabukum njëkk seenuk aye yéen aye tey wa masiri avant samak aksi ila baabikum seen bunt bi am na kéemaan bu ma gis léegi nag fastaxbar naa ñu daal koy laaj an torfati mar'ahu kéemaanu la mu gis fi masrahu ci jaarukaayu riñaanam ba mu riñaane fa mu jaar la mu gis lan la fa qaal mu ne inna maramiyal xorbati lance peeri tumuranke la fazat ni ñooma sànni ila hadihi turbati ci réew mi wa ana fekk booba man zoma jaati me borom xiif o bu saa ak situation bu metti waaye dund bu naqari wa jiraabin maa ngi yor gafaka boo xam ne ko fuaadi umi Muusa comme xolu yaayu Muusa dar nekk ci woon lu dul doom ji benn instant sama gafaka bi amul muuraake amul dara lépp jeex na fa naxatu nee na ma daal di buur xiina soja ba mu ne tekk dal du ja lëndëm gi alaama ànd ak li nga xam ne bii nekk na ci man minal wajaa ci tànk yu xar-xaru tànk yàgg dox li artaadi ngir naa sàkk moo doy fan njaatik bu ma dalal aw axtaada wala ma wut raxi fan mburu mu ma lekk bokk fa saaxani daal di ba maa ngi jiital ma xaadi saxab ki nga xam ne mooy maa ngi xiif diggante saaxa ak xadaa seen différence boo nee saaxa jiital na xar yi ñu fori baatu xadaa gilem lañ koy defal di ko wayal ndax mu sawar ni ñuy wayale bébé xaadi saxab ki nga xam ne moom maa ngi xiif wal xaddaw ak ndogal yi almukanna yi ñu dàkkante la abal ajib bàyyu kéemaan ñooma maa ngi jiital ma illaa an waxaftu ba ma taxaw ala baabi daarin ci benn buntu kër fa xultu ma daal di wax ala bi daarin ci saasa waaye shi'ru dama utiliser way pour gars yi sawar man leen huyitum nuyu nañ leen yaa ahla haazal manzil yéen waa kër gi wa istum yàlla na ngeen dund fii xafdi aysin ci naataange dund xadlin bu nëtëx xafdu xobu garab moo koy def ci naat xadl nag bant bi moo koy def tooy am meen waaw ma laaj leen maa indakum lan ngeen am ci seen kër yéen libni sabilin pour benn tukkikat murmilin bu ñàkk nit wi sura kuy aji yooy ngir riñaan yàgga dox xaabite laylin kuy aji tëñëx guddi xamul fan la jëm ay al yëli guddi gu lëndëm koo xam ni jawel xasaaku xiif ay bal jet la mbugu biiri dara nekku ci lekk nekku ci mustamilin koy aji lambo ala tawa xiif toujours mi ngi xiif maa zaax ko xam ne mosul yow maani dippi ñaari fan tax ma maakale cafka lekk mosul dara wala lahu aussi amul fii ardikum ci seen réew mi nii min maw ilin dellukaay bu jóge fii xamul fan la jëm waxat dajaate gis ngeen da nga neen kukk na ñul na kukk jën hu zalaami laafu lëndëm almusbil ba nga xam ne da ko sëmbërtal arab day melal nen ay nen yi ñu jël nenu ginaar comme bëccëg bu ginaar bu jigéen bi ñëwee daal ci sëmbërtal laaf yi bu ko defee léegi kenn dootu seen nen yi loolu la arab comparé bëccëg ak guddi aywa kon lëndëm na guddi na la bëgg wax waxu moom ki wax ak yéen nii neen fiita mal mulin mi ngi ci weñaaru jaaxle minal xayrat ngir ngëlamte xamul fan la jëm fa hal bi haza rabai ndax nekk na ci wàccuwaay bii nga xam ne ngeen ko tabax muy taaxul lool li nga xam day am ay xéewal ndax am na fi azbul manhali
neexug naanukaay bu neex ndox la bëggoon a wax azbul manhali naanukaay bu neex ndox yaqulu lii koo xam damay wax rek ne ma alxis sànneel asaka sa yetu tukki arabu tukkee ba am li mu bëgg day sànni yetam wadd xul bu ko defee mu ne ma duggal wax sar mu ne ma bégal bi bi sëriñ ci mbégte wa xiran ak berndeel mu ajal bu ñu gaawee ndax am na ku ma mën a wax loolu ci yéen waa kër gi xaala abu zayd mooy nettali nee na fa barsa daal di génne illee ñëw ci man jaw zarun benn booy xale bu ndaw ali ma nga sol saw zarun benn tiriko wa xaala mu tontu ma siran way mu ne ma wa xormati sayqi lazi sannal xira wa asasal mahjooja fi umil xura nee na wa xormati sayqi ginnaa ko ci urmay mag ma allazi mag mi nga xam ni sanna moo njëkk a yoonal alxira berndeel gan maam ibrahima alayhi salaam lay junji moo njëkk a berndeel gan moom mi rendiloon yëkk wa dem misli ko indil ko malaaka yi wa asas mu fondement almahjooju néeg ba ñuy aje fi umil xura ca bàkkatal mu karam mooy kaaba gi moo ko tabaxoon ak doomam ismail li ma lay xamal yow moo mooy nuyoo mooy maa indi na ñuñ amuñu li taarixin pour gan gu fëgg guddi isa arabu accès mooy bu gaaree si wal xadis lu dul waxtaan wal munaaxi ak góor toog fii zara ci ati bi même pas néeg buñ ko dugal amul xale bi ne waa wakay fa yàqri naka lay berndeel a gan man koo xam ne nafa dàq na anhu ci moom alkara ngamentu lan moo dàq ngamentu bi tawan xiif boo xam ne bara yatt na azuma ay yaxam la man bara ba mu gaare mooy ba mu accès nuratul sax nit xale bi ne ma fa ma tara lan nga gis fii ma zakar ci li ma wax ma tara loo ci xalaat fa qultu ma ne waaw man sax man ma asnau lan laay def bi manzilin ci kër xafrin kër gu beru nanguwula dëkk ak nit ñi lan laa fi wut wa munzilin ak njaatiga buy dalal gan xel fi faqren boo xam toujours mi ngi ñàkk taqoo ñàkk lan laa fi wut walakin waaye yaa fata xale bi yow ma ismuka yow noo tudd parce que faqat fatana ni la jël na ma foofu mu ko sa comprendre yow xale bu mus nga fa qaala abu zayd mooy nett nee ma xale ba ne ma ismi sama tur maa ngi tudd zaydun wa man sa i sama dëkk juddu faydu la dëkk bu ñu wax faydu xale bi nee na wa wartu dama dikk haadihi lmadarata ci village bi am si démb maa axwaali ànd ak samay nijaay min bani abs yu bokk ci giir abs fa qultuma lahu ma ne ko zidni dolli ma yow nga ni yaa ngi tudd Zeydun juddoo faydu am ay nijaay yu bokk lan ci bani abs zidni dolli ma idaaxan ak leeral ist yàlla na nga dund yow xale bi wa noo ist yàlla nañ la yëkkati ba ñëpp seen la fa qaala xale bi continué wax nee na axbar nee ne dama solo woon ummi sama yaay mi ngi tuddoon barratu waaye moom sama yaay que ismiha comme turam la barratan ci mbaax bañ na ko ba tudd barra mu wax ne annaha naka moom sama yaay moomay nettali naka xat marié woon amal xaaris ci atum conguma ba gaay sooge dëkk ba ba mawaana dëkk ba ñu wax mawaan rajul mu mari ak benn waay boo xam ne min sarati sarooje mi ngi bokk ci way tedd giir sarooj ci kilifa yi la bokk wa gazaan ak giir gasaan yaayam côté gazaan la buur yi nekkoon saam papam bokk ci sarooj giir gu tedd nee na xale bi moomay nett nee sama yaay nee na fala ma aana sa moom sama jëkkër yaay ba mu yégee min xàcc sama yaay al isqaal ëmb ba diis wakaane nekkoon na baaqi ati ndi njuuma alama yu xaalu samay nopp nee na samay nopp fekkewuma ko alama yu xaalu xale bi nee na samay nopp fekkewuma ko déggoon naa daal ko bari affaire la bañ tudd ko baaqi ati njuuma booba zaane la laxas gàddaay dem an ha bàyyi sama yaay siran ci nëbbatu waxaluma jarra ba bés ni ki tey ji léegi nag ñun fa maa yorafu xamuñu a xayyun ndax koy dund la huwa moom fuy tawaqaa ba ñu muñandiku ko dina mos a ñibbisi am oodi wala dénk nañ ko allah da bàmmeel al balqaa bi nga xam dafa wéet kuñ fa sol yow kese yaa fay ne xaala abu zeydin mooy nettali nee na fa alimtu mu wóor ma bi sixetil alaamaat ci wér mandarga ne annahu kon moom wala di sama doom la man maa defoon loolu maa demoon ma waan takk fa soxna ba mu ëmbee ma daw bàyyi ko fa
waaye nag wa sadafani dama dëdduloo pour ma wan ko ginnaaw ani taarrufi ili ba mënumaa jéem a xamanteeg moom lan moo ma dëdduloo ba tax mënumaa jéem a xamanteeg moom safaru yadi sama ñàkk loxo boo xam ne 0 dërëm li ci tegu fa fasaltu anhu ma fexe ba teqale ko xale bi kabidin ci res mardodatin bu ñu tëj ba mokk day tegtale naqar kese wa dumu'an ak ronxooñ mafdodatin ñu tayyiti muy sotteeg doole Abu Zayd nee na fa hal sami'tum gars yi est-ce que mos ngeen a dégg yaa ulil albaabi yéen borom xel yi bi ajaba lu gën a yéeme min haazal ujaabi kéemaan bi foxu laa ñu ne ko laa jamais mosuñ ko dégg wa man gin nañ ko ci buur ba nga xam ni indahu nekk na fa moom ilmul kitaabi xam-xamu lawhul mahfuz borom bi tabaraka wa taala ci la ñuy mos ñoo dégg lii fa qaal ma ne ko nag asbituha na ngeen ko bind na ngeen ko saxal fi ajaibil ittifaaxi mu bokk ci kéemaan yi ñëpp dëppoo ne kéemaan la wa xaliduha ngeen daal koy bind ngeen placé ko butoonal awraax ci biir arsif yi ndax kat fa ma suyir ma seefuta siiwal mislaha lu mel ni de fil afaaqi ci gox yi ci réew yi fa ahdar na xaaris ne ñu daal di indi adawaata daa yi wa asaawidaha ak xalima yi wa raxas naa ñu copier alxikaayati nettali ba ala ma saradaha comme ni mu ko toftalee sama istabtadnaahu topp ñu laaj ko an murtaahu gis-gisam fi istidmaami fataaw ci taf doomam jooju ci njabootam fa xaal ma ne ida saxula bu diisoon rut ni sama poos kon xaf fa dina oyof ali ci man an ak fu la ma yar ibni sama doom waaye awmu lu ma ko dundale moo tax fa qul naa ñu ne ko in kaana bu nekkoon yekk fii ko di la doy nisaabun somu asaka 800,000 bu fekkoon yow boo ko amee dina la arrangé minal maali ci xaalis allaf naahu làkk ko ñu cotisé la ko fil xaali 18 léegi fa xaal mu ne mais wa kayfa laa yuqni'uni naka la ma dul doye nisaabun 800,000 wa hal yaxtaxiru est-ce que dina xeeb xadarahoo lu tolloog moom ilaa musaabun xanaa dof ñu jox la lu tolloo yow nga di ko xeeb xaala raawi ki solo nee na xaaris falta sama daal di warlu minhu ci som boobu kulun kenn ku nekk min naa ci ñun xistan benn cër bu mu war a joxe wa katabalahu kenn ku ne bindal ko bii ci som boobu xistan benn sec bu mu war a retiré fa sakar moo daal di sant inda zalika ci jamono bi asuna ay jëf ju rafet yi ñu def wastan fada mu jeexal al wusa temps bi fii sanaa ci tagguñu temps bi yëpp mu di ñu tagg xata inna naa ba ñun sax istatal naa yàgg na ci ñun alxawlu tagg ya bu la neexee istatal naa yàgg na ci ñun ba neex nga wax sax alxawla tagg yi wastaqal naa ñu mujj xeeb a tawla may yañ ko mayoon ndaw na sama inna topp moom Abu Zaydin nasara tàllal na waxin la min wasi samar ci daamine gommulaan waxtaan guddi maa loo xam ne azra tax nañu xeeb bil xibari weer ni mi nes ni mu rafete waxtaan waa ko dàq illa an azalla ba jege atan wiru leeru jant ba sa la bëgg a wax wa jasara daal di feeñ asubu suba gi al munir bay aji leer fa qaday naa xañu passé temps boobu laylatu muy guddi goo xam ni xaabat faddu na sawa ibu ay taasam guddi gu amul benn taas ila an saabat ba bejjaaw zawa ibuha jubbuy guddi ga bët set lay tegtale jubbu guddi ga moo bejjaaw bët set lay tegtale wa kamula daal di ma soxodoha ak texeem guddi ga neex na ila an fatara ba xolleeku xoodoha bantu guddi ga bët set lay tegtale wala ma zar ba nga xamee ne fenk na xarnul xazalati jant bi tur la ci jant tamara tabe tumooral xazalati kum tëbu kéwél waxaala mu ne ma in hat buural bi naa ànd ak ñun nañ dem li nax bi da pour ñu ngëbi asilaati may yi ñu gaayi may yi ma gaayi may wat nastanida ñu retiré al ihalaati sag yi def ko xaalis parce que fa qad istatara naaw na su duu kabidi sama tojite res yooyee
naqar ba ma amoon dafa bari léegi minal xaniin ngir cofeel gi ma am ilaa walidi ci sama doom ji fa wasaltu bu ko defee mën a jokk janaxahoo laafa mu naaw comme picc yëpp waxin la xataa sanit ba ma jàppandal na jaxahoo ak réussitam comme xale yëpp ma ànd ak moom gunge ko que dimbale sa mbokk lu baax la fi xiina axarsa ba nga xam ne làq na mooy dugal na alay na xaalis ba samba fii soratihi ca ngisee mooy mbuus moom daan ëmb xaalis baraxat la melxatee asaariru masaratihi ras-rasi jëyu mbégteem ku kontaan booy xool di ko xam waxaali lii mu ne ma jusita yàlla nañ la fay xayran yiw an xuta xadamay ko sa jéego ñaari ndëggu yi sonn nga de wallahu yàlla nag kese xalifati mooy ki ma wuutu alika ci yow pour fayal ma la yàlla na la yàlla fay fa qultu ma ne ko man uridu dama bëggoon an attabiake ma ànd ak yow li usaahid ngir ma gis wala dak sa doom ja a najiba bu am jom ba xam ne sa doom ko am jom lay doon bu ko defee wa unaafisahu ma waxtaan ak moom li kay yujiba pour mu nangu parce que yow mën na am yow boo demee ne ko may sa baay mën na bañ man xam naa nu may waxtaanee ak moom waaye ba ma ko waxee lii fa nazara ilay mu daal may xool moom abu zeydin nazarat al xaadii comme xoolu trian ilal maxduu'i ci kamu triande ki la triande day gis xam ne moo la ëpp xel moo di la xool xoolu xeebeel wa daxika mu ree xataa ta xar-xar bi ximbi tooy muxlataahu ñaari peri bët yi bi du mu ci ay ronkoñ wa an sada mu daal di woye mu ne ma yaamanta zanna saraba ma an lamma rawaytu lazi rawaytu ma qultu an yastasira makri wa an yuxila lazi anaytu yaamanta zanna yow mi jorte asaraba njënoox ba demee ci réew yi am ay xeer bu tàngee da ngay seen dex ci sa kanam naka du dex boo demee doo fekk dara yow mi jorti njënoox ma an muy dex la ma rawetu ba ma solo alisi li nga xam ne rawetu solo naa ko pourtant man maa xiltu man jortuwuma woon an yastasira mu nëbb makri samay pexe yaakaar naa nit ñi dañ ko xam pourtant wa an yu xiila ak muy lënt alisi li nga xam ne aneeti jublu naa ko maa ngi jàpp ni ñëpp nand nañ ko wallahi maa barratun bi irsi maa ngi lay giñal ci yàlla ni ndaw si tudd barra bi irsi mosul nekk sama jabar wala lii awma sax ibnun doom boo xam ne ectanitu bi ci lay dàkkantaloo yéen kon liñ may wooye abu zeydin man leen xale ba zeydun la tudd moo tax ngeen gëm ko wa innama lii na ngeen xam ne man dama xaaris na la wóor ne man dama am fu noonu sër na ay xeeti njibar ay feem ay tiktak yoo xam ne ab daatu fi maa ko créé de wa martaditu réewuma ko ci kenn nag lam yexki yoo xam ne mosu koo nettali al asmaiyu lu ne moo ko nettali ba ci suraaw jahiliya fi ma xakaa ca lam daan nettali wala xaakaha mosu koo rabbu al kumaytu ak mënoon a rabbu mosu rabbu lu mel nii feem yi yéen a taxistuha dama leen a jàppe wuslat muy ak lonkukaay ilaa ma pour mu àgg ci lépp loo xam ne taj nii bëgg na ko wetti kafe sama tànk matas taxaytu saa bu ma amee ab piti pour lekk mango munumaa yéeg lonk googu laa koy lonkee waxin la fem yooyu maa ko créé walaw taafaytuha bu ma ko bàyyi woon mais la xaalat kon soppeeku xaali sama situation wala mu axwi du ma laq maa xanaytu xoolal 800 000 bi ma laq nii tey mi ngi sama gafaka xam nga lu nooy def xaaris saa waay yow ko baax nga fa mahit na nga lal al usara ngant xam nga ngant bu laloo rek lu ci ñëw lu ne mën na ca tegu aw fa saame wala nga jéggal ma baal ma bokk in kuntu bu fekkee damaa nekk ajramtu di def jarima aw janaytu wala ma def jinaaye bu fekkee damaa laa tooñ ma def da nga ne délit wala flagrant délit lu tey jéggal ma rek asma ino topp moom wadda ani mu tàgg ma wa ma daa mu dem yoonam waaw daa mu dénk xal bi sama xol jamral xadaa xalu wén mi nga xam ne gaaw fay naqar boobu ci sama xol naqar ba mu bàyyi ci sama xol ak nim ñu naxee du gaaw a fay